salaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Bara Mbacké maa ngi lay ziare bu baax naka coono yi ba yaa ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah ñun de ñi ngi boori Daaru Marnaan di la xamal ni la ñi ngi feeg jànkonteel lu xaw a tar tuuti mooy ku dara méttiwul ñu indi ko fii ndax dëgg yàlla métti na ba ci kanamu yàlla lool muy dafa am ku nekkoon 28 biiram di métti ñu yóbbu ko hôpital 28 ñu yóbbu ko fa. mu fanaan fa bu bët set ñu xëy ne ko da nga affaire bi dalaa dal ñu pare ñu ne kii kat la ñuy jox xaalis di jokkalante ak moom ñu seet ma guddi gi jot ñu ne ma yow affaire bi dalaa dal yow tamit da ngay ñëw ñu dem ma ne leen man kaw dara jotul man dem moo fenn ñu ne ma demal rek garaawut ma yéeg ci oto bi ñëw nee naa leen nag maa ngi dem waaye dara jotuma waaye lu ma fa dal tamit ci yéen la nii may wax ak yow ñi toog fii ñépp ñii ma bokkal saal ak yeneen saal yi ñooy wàcc ci suuf heure bii ndox mi du yéeg ñooy wàcc di rooti ndox te yàpp naa ku feebar du rooti ndox bi ci topp mooy ngoon gi ñooy dajaloo di naan café ngoon ak di yéey caaf di waxtaan ak di whatsapp ak di lido yaakaar naa ñooñu feebaratuñu kon ngir yàlla nañ ñu bàyyi ñu dellu suñu yitte ndax yaakaar naa am na lu ñu war te jàpp naa képp lu ñu mën a dal ci àdduna suñ kër waroon nañ kaa quarantaine ak geneen kër ak geneen kër ci quarantaine ñu ci benn kër ña ngay doxi seen soxla kon bu dee lii mooy feebar bi kitaabu naa ko ci yàlla adduna bi ñëpp feebar nañ adduna bi kon ñëpp feebar nañ waaw wallaahi la xasim mën naa déparé Mbàkke ba 28 su ma taxawee moo àndee docteur man su ma taxawee naa ñëw tëdd fii 2 mois man dara jotuma maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax te lañ ñuy war ci suñuy soxna mooy kenn defaluñu ko ñoo koy defal suñu bopp tàllu luñu ñaan kenn laajuñu dara te jàpp naa ne waroon nañoo taxawul suñu kër buñ fa jógee ñu taxawul ñu ba suñu soxna lu mu mën a laaj ak lu mu mën a doon te ñun liggéey ñu indi nañu fii kon war nañu kaa joxeel waaye joxuluñu dara ay doom lañ lay jox ñi ngi naan yi doom defaatuñ dara kon nag ku ñu ci ñu mën a dimbali ngir yàlla te yàlla tax nañu bàyyi ñu dellu suñu yitte nekkaat suñu liggéey ñun bu ngoon jotee dañuy entraîner di def appui avant ak di daw yu gàtt yi ñëw tëdd di jàpp suñu jàmmor ngir toogaay bi moo métti tëddaay bi dafa yàgg kon nag ku ñu mën a dimbali ngir yàlla te yàlla tax ñu génn fii ñu nekk nañ ñu ko defal dañ ñun daal génn lañ bëgg def sonn nañ ba ci kanam yàlla